màggal gi nga xamante ni nii moom la ñuy waajal nag bis la boo xamante ni nii du gan ci ñun danoo judd fekk ko fi fekkoon fi ay waajur ñu daan ko taxawe ba yàlla dogal loolu agsi ci sunuy loxo nu war koo saytu taxawaay bu raw bi ci waajur yi doon taxaw màggal gi nag daanañ ko woowee màggal gu jëkk ndax yoonu murit moom moo ci jëkk a taxaw ci bis bu ñuy wootee ko Sëñ Tuubaa daañu ko waxi màggalu Sëñ Cheikh daañu ko waxi màggalu Daaru Xudoos waaye bis bi daal ki ko fondé doon ko def moom Sëñ Tuubaa la ko doon defal te ba mu koy def itam boobu moo fi toog jataayub Sëñ Tuubaa njaboot gépp ànd ci gannaawam mu di ko woote bis bi nag lu bare bari da cee aju ndax lay wax ni bis bi bu amut woon dana bari lu sooxe ci yoon wi loo xamante ni mënta ñàkk te amuk bis bi moo tax loolu am bis bi nag fukki fan ak juróom-ñeent la di ñaar fukki guddi yi moo tax ñu naan màggalu ashrina muharram fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram di ñaar fukki guddi yi di bis bi Sëñ Tuubaa fanaan see fii nga xam ne koo bëgg a ziyaare fa ngay jawali bis boobu la sëñ Modou doon woote bis boobu nag lu bare bari da ci aju woon ndax sëriñ bi ci ak nekkam mel na ni ca mbaarum ngeer moom newoon ba muy sañ ci dëkk ba bokkoon na ci lim ñaanoon boroomam mooy Touba na doon sama dëkkuwaay bu faw waccal ilaahi maskani Touba abat te kenn ku ne xam ne ni juróom-ñaari at la fi dëkk suñ borom boole ko ki noonu jamonoom ñu génne ko fanweeri at ak ñett Sëñ Tuubaa tegatu tànkam ci dëkk bi juróom-ñaari at képp la fi dëkk 1888 la ko sanc 95 bañ waree ca ñetti fan ya la génn del siwaatu fi ba keroog guddi àllarba gi ko Sëñ Muusaa delloo siwaatee fii loolu buñ ko tollee fanweeri at la ak ñaar yu tobal ay weer kon mu mel ni ñaanam googee mu doon ñaan Sëñ moo tax na bokk na ci ñi firndeel nangu ñaan nga muy delloo siwaat gi mu ko delloo si Tuuba sëñ bi itam ñëpp xam nañu fu mu mos a yendu mbaa mu fanaan fa dëkk Tuuba ko gënal fu mu fi mos a nekk rek lekk Tuuba ko gënal waaye suñu borom nattu ko ci loxo yi mu nekkoon itam xamoon nañ ñi seen yitte yëpp mooy xamoon nañ ñi kii fu mujj fa la jamono di mujj te seen yéene nekkul woon indi ko Tuuba ndax la koy xamal rek mooy 95 bi ñu ko fi jëlee dañoo tere ku ne ci dëkk bi Ceerno Biraay mi yoroon njaboot ki dañ koo tere ni ko doo ko fi yore Mbàkke la leen yore ji woon ak guy ngura ginnaaw bi mu wujj sa Darul Manaan waaye kër gi moom par noor rek la fi daan ñëw yëkkatiwaat sàkket dem waaye nanguwuñu woon mu jaar te boo demee sëñ bi waxaat na ko ci assur bam na xusóori ya xalat wala ahlu an ni tafarraxat samay njéen ni wéet na tasaare nañ ma ak sama njaboot fay nañ samay tàllu jàng te dara waralu ko nag loolu rabbal mbubum tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mbub moo ko rabbal soo gisee jëmm ja da ngay am kers loola doon ay jafe-jafe ak i nattu yoo xamante ni ca la nekk waaye mu dénkoon Sëñ Muusaa ni ko bis bu yàlla ñëwee ko dogalam naa dem Touba te bu xat damm mu mel ni dem Touba gi mënul woon a ñàkk beneen bi ci des itam mooy yoon wi toll na foo xamante ni faaw mu am capital boo xamante ne ni falam yoon wi di siège loolu nag bi sëñ bi dund fu sëñ bi ne foofaay capital yoon mun bi mu nekkee Gabon xelum ñëpp Gabon la ne bi mu ñibbisee ci réew mi fu mu ne foofa la xelum nit ñi di nekk fa la nit ñi dëng ma biñ ko yóbboo gànnaar mel na ni Sénégal dañoo bëggoon a tuxu dem gànnaar ñi mën a dem ñëpp topp seen chaîne Wilaya bi mu demee ci donte conditions yi métti na dem yombut waaye teewul mag ñi seen bakkan lañ ci teewoon di ko ci teg bi mu demee Njaaréem itam mel na ni Njaaréem doon dëkkuwaay bii mu ñëwee Touba itam gis nañ kon mel ni yoon wi mënut woon a ñàkk capital loolu itam bokkoon na ci li tax sëñ bi mënta ñàkk a ñëw Touba day wax ni Touba moom ndox mi neexut climat bi neexut mbay nanguwu fi jegewut géej amul pétrole lu tax nit ñi di dalaf waxtu ci ne kenn mënta toog foo wax mu ni Touba la jëm loola tëdd gi fi Sëñ Touba tëdd tax waaye bu fi tëddul woon kenn mënta fex ba Touba mel nii mu mel loola réussite Sëñ Muusaa la loola war naa tax bis bi bu ko wootee ñu jàpp ko
waaye yooyu yëpp sëñ bi ndénkaanul sëñ bi la te sëñ bi da ko waxoon ni ko itam bu ngeen fexee ba dem ba Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn waaye su ngeen fexee ba ma dem Touba day lépp lu ngeen tàmbalee danaa ko àggale kon mu mel ni réussite liggéeyu sëñ Moussa ci la yoon wépp di tedd ak kaneen ko mën di doon ak njàmbaar gu mën a feeñal ci réussite boobu la doon feeñ ndax bu fekkonte ni noonu lam ko dénkoon loola réussirut laneen lu ci waay mën a wax it eneen pexe lay doon waaye du doon yii moom baneen bi ci des mooy bi mu fexee ba mu ñëw ñi nga ko doon gàllankoor yemuñu ci sëñ Saliou ambassadeur moo nettali ma dégg mu ni sëñ Blaat ak ko nettali te nee na ko jataay ba maa ko fekk nee naari libaane yi ak tubaab yi ak yenn commerçant traitant yi newoon njëriñ dañoo daje ginnaaw sëñ bi muy crise bu metti bi nga xamante ni attaqué na réew mi dara doxatut comptoir commercial yi commencé tëj droit yi ñu leen di teg mënatuñ koo fay ñu ni léegi nañ daje dem sëñ Moussa waxtaan ak moom sëñ Tuubaa moom xam nañu fu mu ne yaramam suuf du ko yàq léegi dañ koy delloo siwaat njaareem bu ko defee bu ñu xëyee annoncé ni sëñ bi dellu siwaat na bu ko defee njaareem mel na melaatoon sëñ Blaat nee na ko maa ko fekke nee na ba mu dikkee ba ñu waxee ak sëñ Moussa ba pare nee nii la roofale baaraam yi ni leen accam lor rek moo ci seen xalaat ñu ni ko waaw mu ni leen accam néew ma du am de waaye su dee am saa bakkan bii du ko fekk sëñ Tuubaa daal déetuma nangu mu randu jëm fenn sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy lëggeel sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg moo tax diir li mu fi ne saa yoo déggee mu wax te mu jëm ci yoon yi bu def engagement daan sa bakkan bi laa ci teg nee na foofu la ko jànge loolu mooy wàccaayu bés bi beneen bi ci des itam mooy sëñ mu ci boppam musuta def lu juuyoo ak ndigalul sëñ Tuubaa bés bi sëñ beeg ko dénk distance bi mu toog nag te defu ko sori na ndax sëñ bi 27 la dem ba 36 lay door a woote màggal gi woote waat na fi ay bis yu bëree bëri yoo xamante dafay woote joxe ndigal waaye woote bisu màggal gi moom 36 moom la ko def ba muy woote itam dafa laaj lu sëñ Massamba fan la ne ñu ni ko daa génn ndax kenn ku ne xamoon na seen diggante ak ñoom ak ni leen sëñ bi boole woon ak taxawaay bi sëñ Massamba taxawoon ci gannaaw ñu ni ko daa jëm wetu Louga mu ni nañ ko saytul ba xam fan la fi toll ndaw la dabi ko ñu ni Louga la ko fekk ñu ko kay wuy sëñ moom mais bi muy ñëw ci loora gu newoon fii ci buntu soowu bi fa la fanaan daa guddee bi mu ñëwee daa fekk sëñ Modou fat sëñ Massamba ak gudd këram gi fii kër sëñ bu baax gi nekk rek mooy kër sëñ Massamba soriwul waaye bi mu ñëwee fii ci loora gi la fanaan ndax nee na sëñ Modou mi ko soxla du dem ti gisu ko du àgg këram ti gisu ko te moo ko taxawal bi foofu la fanaan ba bët set Baye Matar Diobum Kaolack moo nettali ni bi mu xëyee di nuyu sëñ Moussa ko laaj ni ko Matar mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbooloo ma ne ci buntu jumaa ji ñu mu doon mu ne ko sëñ Massamba daa ñëw biig guddee mu ne du àgg këram te gisul mu ne ko demal wol ma ko Baye Matar Diop nee na maa ko wooye mais bi ma koy wooyee ànd ak moom ñëwit bi ma ñëwaatee ci sëñ Moussa Baara Amar bëkk nekk laa fekk Moussa Diop njëkk nee na ñii laa fekk ñu toog nee na sëñ Modou nuyoo ak sëñ Massamba jàmmanteeg moom laaj ko yoon wi nu mu demee ak yooyu nee na sëñ Modou génne ci poosam ab maxtu mi mu takkoon aw këyit jox ko sëñ Massamba jàng këyit yu taf ko ci dënnam nee na sëñ Modou laaj ko ni ko këyit woowu da xanaa ba ko borom di bind seere woon nga ko mu ni ko waaw mu ni ko seere borom da koy fekke loolu tax ma tawul leen ni ko xanaa at mi ma la sëñ bi waxoon de sëñ Massamba ni ko waaw nee na sëñ Modou ni ko isrina muharram Baye Matar Diop nee na damaa jànguti arab moo tax baatu isrina muharram keroog laa ko jëkk a dégg waaye xawma lu mu doon mu ni ko isrina muharram mu ni ko waaw mu ni ko waaw borom de moo ma waxoon ni ma at mii bu ñëwee nag ma dajaleel sa mbooloo sëñ Modou ni leen jëboo naa ak saa borom ci képp ku fi fanaan si ci bis boobu bii suñu borom dana la tàggale ci bàkkaar da nga mel ni liir buy door a judd ci set wecc ci bàkkaar ñu leen bis boobu bii sëñ bi waajee njaareem wut si Touba ñoo ko doon gunge saa yu bis bi ñëwaatee dana ñëw fanaan si ci dëkk bi koy fi réesoot suñu borom jéggal la say bàkkaar loola moo doon yow nee wax dong yi ni leen léegi nañ dem ca jumaa ja maa ngi ñëw nee ñu jàppoo seeni loxo ndax booba daa fekk dong yi ci jam yo léeg yi ca mbabari yëpp lañ fi indi ñu yeesalaat kër gi mais ñu jàppooy loxo mu yónnee lu benn sees ni nañ ko teg ci minbar bi fii xubba bu mag bi nekk mais foofu lañ ko teg mais bañ tegee sees bi ñu jàppooy loxo mais mu ni sëñ Massamba jiitu ma sëñ Massamba ba mu ñëwee daa taxaw tiim sees ba toogu ca ba sëñ Modou dikkee ni ko toogal sëñ Massamba ni ko toogal mais ñu taxaw seq sees bi ñoom ñaar kenn toogu ci sëñ bi wax Ibrahima Sare ni ko yëg dama bëgg li may wax nga jot li ko ba bindeef yëpp dégg wax ku ñuy wax Ndari Samb ni ko yéegal ci kaw Ndari Samb jamono yi sëñ Moussa moo daan wax béton bi tooy na moo yéeg ca kaw Ibrahima Sare toog tolloog sëñ Modou léegi sëñ Moussa génnewaat këyit woo wan ko ñi ci penku xibla yëpp mu joxoñ ko fa daal ni leen war ngeen sant yàlla de noonu ñoom ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin ne mu bamtuwaat ko ñetti yoon daal ni borom baraag bi ñoom borom bi lañ daan wax borom baraag bi moo ma waxoon ni ma at mi bu ñëwee naa ko dajaleel mbooloo
mu ni ma bëgg nag bis bi fépp fu mu fekkati waay bu bis bi jotatee la ngeen ñëw fanaan si Touba daal cay bindub discours bi ma ngi fi wax leen ni leen ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi asirina Muharram suñu borom sakku ni leen képp koo xamante ne nii yor nga yaari mbubb na la jaral jaay menn ma ti ñëw képp koo xamante ne nii paas dong nga yor moog li nga ma jox ma def ci sa poos bi ñëwee ku ci yor loo ma nar a indaaleel te am mbokk mu nërta ñëw jox ko te ngeen ànd ñëw róoyi laa soxla wu ma alal róoyi laa bëgg ñu fanaan si Touba loolu ma doon ba ci am na ci at moo xamante ni sëñ Mor Jàndam mii booba daa sanc fële ci wetu Kaffrine sanc ba tàng lenn ci jur gi loof xale yi xaw a tàngoor tax màggal ga ñëwul ba màggal ga jàllee mu siyaar sëñ Moussa ba mu dikkee sëñ Moussa dañu ko Mor mu ni ko màggal gi lu tax ñëwoo mu wax koy gàllankooram mu ni ko Mor mu ni ko bu ëllëgee ba mu la dalati màggal gi di juboo naa sa borom ci képp suñu baraan suñu borom dana la jéggal ni ko saa yu bis bi ñëwatee te mënoo ñëw seetal yoon wa jëm Touba nga jaar jëm fu la guddi fajar ji fekk nga wàññi ko suñu borom sàkk na malaaka yoo xam ne ku bëgg a ñëw dañu la gàttoon fu fajar jot dañu la jox sa wàll nga wàññi ni ko yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi asirina Muharram suñu borom sàkk bis boobee la sëñ Moussa doon woote bis ba nag guddi gi la doon woote moom guddi gi la doon màggal mooy lu tàmbalee timis jëm fajar wax itam ay xasida yoo xamante ni la bëggoon ñu jàng ko muy gës bu mu waay bu muqaddimaat miimiya yooyu la fa santaane woon ak alxuraan ak salaatu ala nabi te lenn lu ci ne itam daa sàkkoon ñu koy def wër barab bi nit ñi di ko def mu mel ni kon tawfeex am na ci xaas itam am na ci ndax damay wax ni bis boo xamante ni guddi goo xamante ni ku ca fanaan si suñu borom jéggal loolu bëriwul naa leen guddi gii sëñ Moussa wax te sunu waajur yi nett ni ko lu wér la gàmmu sëñ Tuubaa ñu ko wax te gëm nañ Laylatul Qadr suñu borom ma ko wax waaye nee ko taxam ñetti guddi yi moom leer na ci ni moom képp ku ko màgga suñu borom dana la musal sunu seetloo itam ci biir alxuraan dañ gis ni yiñ fi màggal yëpp ay guddi la guddi Laylatul Qadr guddi Mawlid Laylatu Isra wal Mi'raj nisfu Saaban yi alxuraan wax yëpp yoo xamante ni ñu màggal tam tudd ko ci ay guddi la kon am nañ bis boo xamante ni nii bis bu rëy la boo xamante ni war nañ ko bàyyi xel saytaane nag day mbër moo xamante ni du tekki ngembam du gis mukk lu baax te xëpp ci suuf ba ñenn ñu wan ko ginnaaw loolu tax na bis bi ñu bare bari wóote nañ cey gis am na ñu doon wax sëñ Moussa ni ko bisu naqar la sëñ Moussa dañ leen du ca sëñ Tuubaa de moom sëñ Tuubaa moom bis bi ñu dajeek boromam du gisum naqar ci moom loolu taxoon moom musta déglu ñooñu di wax bari na ci tam ñoo xamante ni nii bis bi joxuñu ko woon jënn yitte waaye taxul woon mu dellu ca gannaaw ba bi mu demee itam pexe yooyu rek moo ci continuer di ca nekk sëñ Cheikh taxaw ci taxawaay bu wér gannaaw sëñ Modou bari na kilifa yu ko wax ni ko sëñ Moussa waxoon na ni bu ko fi bis bi fekkaatee du ko màggal mu ñu leen maa mag ci njabootam te waxuma ko li mu fi bàyyi woon rek lay wéyee kaneen kilifa wax na ko ni ko bis bii ngeen wattu ñaamu yàgg Modou Baara mi taq ci kenn nanguutu tax ngeen bokk bu ngeen dajeeg sëñ Tuubaa da ngeen xam lu ngeen koy lay sëñ Modou Baara dañu ko la tax nga toog ca ker ga bari ñu ñaq di la jox ngay lekk foo ko layal fa dañu layal suñu bis muy Modou Baara bu kenn mënta wax moom kalaame nañ ko fekk gouverneur général ngir mu bàyyi bis bi ndax daa tase ki élection sëñ si am neen bis bi du bis bu ñuy fomm ñiy watte ji nañ watte ji ñuy màggal dem màggal wax nañ ko fi itam ni ko boo màggalee Touba dana tawi xal mun leen bu boobaa du man rek fi am néegi ñax yooyu yëpp ay xoqatal la yoo xamante ne dañoo ko def moo tax bis bi buñ ne màggaluk sëñ Cheikh loolaa ko ci dugal muy taxawaay bu dëgër bi nga xamante ne ni taxaw na ko fexe doonoon li fi sëñ Moussa bàyyi mu dem bind na ci ay discours itam yu dul jeex 58 discours biñ ci bind ndaw ci mujj wax ni képp koo xam ne kañaan muurut sa bëti xol da nga xam ne bisub sëñ Touba bi moo gën a yeeyoo màggal ci beneen bis bu dul moom biñ demee ba cooli sàppi ko dañu leen daal bis bii moom ku ma ko moomale bisub sëñ Tuubaa ku ma ko moomale moom bis bañ ma dooneelu dara nag kenn du ma ci ëppale te loolu alhamdulilah jamono jox na ko dëgg ndax bis biñ ko moomeloon dara moom am na ci loo xam ne bu ca wilaaya demut du sotti kon lam doon wax soo suñu borom jox na ko ci ndam boole ko itam bis buñ fi woote ci Tuubaa Daaru Xudoos su koy jëkk ñoo koy mujj kon am na ay firnde yu wóor yoo xamante ne ni mën nañoo sukkandiku ci ni bis bi bisub tawféex la ginnaaw yàlla dox na nag bis boobu ba mu ñëw ci suñuy loxo lu war nañ caa wane njàmbaar boo xamante ne ni danañ xam xel ni bis bi def nañ ci suñ kéemtalaayu kàttan def nañ ci ba def ci loolu mënu ndax bis bi kat mel na ni
jamono su fekkonte ni pexem sont na bis bi day naax saay ndax daanaka kenn ku ñu ci toppandoo amul ñi ci des ñëpp soppi nañ seen i bis ñii bis bi seen bàyyi ganee adduna la ñuy màggal ñii bis bi seen bàyyi dajeeg sëñ Tuubaa la ñuy màggal ñii bis bi seen bàyyi defal sëñ bi nangam ak nangam la ñuy màggal waaye bis boo xamante ni jàpp nañ ni kii da caa wàccub liggéey ñu di ko màggal noonu rek noo ko fi des te loolu ak dëgër bopp rek nu ko may ndax sëñ Cheikh da daan wax ni mën ngaa xañtu dëgg ba am ko néew doole xañ la ko mën ngaa xañtu dëgg ba am ko ñàkk xam-xam xañ la ko mën ngaa xañtu dëgg ba am ko ñàkk wërsëg xañ la ko te ne ñett yooyu benn gaaruma ci loolu tax bis bi mel nii mu mel loolu nag ñun ñi di ak njabootam te yàlla ñu des fi gannaawam ba pare téye bis bi war na noo wan jamono nag ñu leen bis baa ngi nii aw yiw rek la ëmb boo xam ne yéene nañ ko ñëpp te far nañ ko yéene bokk ñëpp waaye tasaare ko nag siiwal ko ba ñi nga xamante ne ni dañoo amoon bët yu lëndëm xam ni lañ gisoon du noonu lii rek moom mi ko doon def daal ndam yooyu mu ci am ci indi gi ko si indi sëñ Moussa gi mu indi sëñ Tuubaa fii ndam yooyu dong jaroon na woote waaye ginnaaw borom a ko digaloon itam digalu sëñ Tuubaa moom du lu ñuy gannaaw moo tax lenn lu ci nekk mag ñi jànkonte na ñoo moom lenn lu ci nekk lu ne rek fiir na leen lu ne wax nañ leen ko ci sëñ Moussa Mbaye kere bu daan màggali kee rek Tuubaa soréewul waaye Mbàkke la daan jaari ngir wane nit ñi maa ngi màggal ndax ne daan bari sax ñoo xam ne dañ leen di sànni ay baat naan ñay demaat ci dëj baa nga ne ñay dem ci dëj baa nga ne même docteur Xaym Si la rek kenn ci borom xam-xam yi jamono ji am na ko wax ni ko yéen bis bi ngeen di màggal bisub dëj la nanga ma ki naaw mu ni ko léegi dajalaat sa baay ak ngénte waat ko lu ci gën dajalaat sa baay ak ndax ñaar yooyu rek fi nekk moom bis bi mu gënee adduna nga wala nga dàkk bis bu mu juddoo rek ñaar yooyu rek fi nekk te bis bi moom jàng alxuraan la ci borom santaane woon jàng xasida istixfaar salaatu ala nabi borom xam-xam yi sottante xalaat ñi nga xamante ni nii seen àllu ba soriwut ñu dimbalante delluwaat bu beneen yoon te itam occasion la woon boo xamante ni lépp ndigal loo xamante lu ko Sëñ Tuubaa battale woon la mu jëm ci jumaa ji ak njaboot gi ci la daan wax ak nit ñi loolu mooy sababu màggal loola dik sunu may sëñ bi ak sama Moussa Wu dégg mu wax ni guddi gu ne ñeme naa ko fanaan sama biir néeg bi ba mu des guddi màggalu Daaru Xudoos loolu daa wax guddi gu ne nag ñeme naa ko fanaan sama néeg Taïf ba mu des guddi màggalu Daaru Xudoos te loola wane na ko ci mujjug dundam màggal Daaru Xudoos ngay gis mu teel a ñëw fanaan beneen di ci des daanaka léeg-léeg mu toog ba guddi gi xaaj mu door wala ba guddi gi xaaje mu delluwaat waaye daal bis la boo xamante ne nii moom mag ñi defoon nañ ci seen jëpp yitte ci sàmm ko ak ñoŋal ko nun ñii nag bu fekkente ni nii bis bi ci sunuy loxo la ne wax dëgg yàlla bis bi war naa mën a weesu fii nga xamante ne nii fi la ne ndax léeg-léeg màggal jub si daanaka boo jéggiwut corniche bi doo xam ni tey la màggalu Daaru Xudoos te loolu noonu la jàpp naa ni nag umpale ku ko nit ñi umpale tax ndax bari na sax ñu aju ci kër gi ñoo xam ne soo waxee rek ñaal damay xaar ba màggal gële ndax gi dafa jege màggal yi bokkut sëñ Cheikh nag ba ñuy wax dañ leen sëñ Tuubaa yaayoo na bis bi set màggal loolu itam jamono jox na ko dëgg fi ñu doon tëgg Tuubaa te déggoo rajo yi jàng te sëñ Tuubaa tax moom amatu loolu nag war naa tax ñu góorgóorlu ci bés bi bu baax a baax a baax ci way gi ci mag ñi amoon ngir dundal bés bi ak itam taxawaay bu dëgër bi nga xamante ne amoon nañ ko ci te loolu doon xaas joo xam ne suñu borom dañu koo jagleel ba tey bés boobu nekk ci suñu loxo nu war koo waxtaane te loolu daje bii loolu rek moo ko waral mooy mbirum Sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaane lu ko gën a jëm kanam lu ko gën a yaatal luy tax mu gën a dëgër luy tax mu gën a sax luy tax itam nit ñi mën ko daan jiiteel boppam muy buñ jubee bés bi mu sant Seex si ni leen dëkk bi nañ ko setal sëñ Moussa Gueye mi moo ma ko nettalil boppam ni ma fii kër sëñ Ablaat gi ne nee na booba foofu lañ toog nee na sëñ Moussa foofu la santaane bubba ni leen bis bi saa yu jub seetee képp ku setal dëkk bi suñu borom dana setal say bàkkaar nee na keroog sëñ Moussa ci boppam la ni nii loxoom ci mbubit nii ëmb ko ci mbubbam nee na keroog Baye Mor Sow mii for na fa ab duubal ba jox ko sëñ Moussa addiya Baye Moussa Gueye nee na keroog jukki bi ma yor sama càmmoñ bi laa ko téye di buubu sëwal loolu itam bis la boo xamante ni ba léegi ñu ngi koy dundal xëy na yaatuwut yaatu boo xam ne daanañ ko annoncé ba ñeneen ñi ci bitti mën ceewal si waaye waa dëkk bi fi nekk moom ak suñu Ahmadou Muxtaar bi at yi yëpp ñu ngi jéem a dundal loolu di ko màndargal lii daal mooy li nga xamante ni ci tënk ci bis bi la ajoon ba tax ñu di ko woote ngir bëggatam commission yi kenn ku ci nekk gën a xalaat ci luy gën a taaral bis bi lu koy gën a wane lu koy gën a jox dayo bi nga xamante ne ni moom la am luy gën a fecc itam sirru bi ne ci biir ba tax mag ñi nanguwuñ ko na bàyyi lu tax ñu mën koo sas suñu njaboot gi ba ëllëg ci si biir itam bis bi ñu di ko sàmm loolam mooy kàddu yi ñu ci bëggoon a sànni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati si information générale rawat na lépp lu jëm si wàllu diine